waaw Adji Mass dégg naa ñëw na nu mujjee jaw ndam demul ndam dikkul ndam dikkul boobu moo indi coow ci réew mi répété bi moo ko def sax yàlla buñ ma ci jël ci waale mais bon gars tey ci vidéo tey bi dama bëggoon ñu expliquer waxtaanee boobu ci benn mbir muy problème Adji Mass bi am ak gars yi noonu mais man problème Adji Mass bi sax taxuma ju carrément mais fi affaire bi démarré dëgg laa bëgg ñu waxtaanee ko muy cause bi quoi du ko waral dëgg ñu ñëpp ëmpale wuñu leen Sénégalais Adji Mass xam ngeen ko bu baax daan nekk ci réseaux sociaux yi ci TikTok bi plus particulièrement di def ay vidéo di daan jaay wala di daan ambiance waale sax loolu moo ko gën a siiwal aussi léegi nag ci biir loolu li ci amoon lépp mooy la plupart ñi daan dugg ci ay commentaire am ci ay live am wala ci ay vidéo am dañ naan ko sa nangam bu mel nii sa nangam bu mel nii sa nangam bu mel nii bon ñun ñëpp xam nañ Sénégalais dafa am habitude di wax nit ki maanaam romb nit ku njool mu naan la sa guddaay beeg te ñu bari ñu koy def nag ci ay kaf nañ koy jëlee ci ay kii mais nag dafa nekk benn waxin yoo xamante ne si baaxut wax dëgg yàlla parce que nit ki guddaayam ak njoolaayam ak ñaawaayam loolu yëpp wax dëgg yàlla yoonu doomu aadama nekku ci mais nag man li ma bëgg ñu gën koo waxtaanee mooy que ni li tax ñoom ñuy dem ba jël sax seen ay yaram di ko basaad si yeneen réew pour ñu changer leen seen ay forme loolu man en fait man loolu moom mënuma ko comprendre ak situation bi lu mu mënta demee man loolu mënuma ko comprendre parce que après lay métti si yow lay jugee lay métti sa yow lay jugee bon léegi lan moo leen di pousser à ce que ñoom ñuy dem def loolu du ma leen juger nag du ma leen juger mais dama jàpp que ni lu bari ñu bari ci ay nit ñu koy def mooy que dañoo am li ñuy woowee manque de confiance en soi loolu dong lañ manqué maanaam confiance en soi dafa baax ci doomu aadama maanaam nit ki bu la yàlla bindee ba pare dafa am yeneen yoo xamante ne si daf la kaa moo ñaareel mais loolu yaa ko war a mottali sa bopp ba nit ki yaa war a am confiance ci sa bopp maanaam li nit ñi di wax ak li nit ñi di def loolu maanaam warul la intéressé yow doomu aadama bi parce que bala yàlla di bind yow kenn fekkeewul te tamit bu lay jël kenn du fekkee te du tàggu kenn léegi ci loolu ñu ko daan def doomu aadama bi naan ko sa lii li mu mel ak sa nii li mu mel ak sa forme bi ñaaw beeg ba mu jaral ko mu jënd ay millions dem def ko ci boppam te après loolu lu métti yëpp ci moom lay jógee xoolal ci biir internet bi xoolal page TikTok boobu ma leen affiché la aussi ñu bari ñu fa nekk noonu maa ngi gis description ba xam moo bind lan en Turquie quoi ay chirurgie xam lan en Turquie léegi li nga gis sañu épinglé leen ci ay vidéo ay sénégalais lañ doon te sénégalais yooyu yëpp lu tax ñu leen def ay chirurgie parce que seen morom sénégalais noonu nekk ci biir seen ay commentaires wala seen ay vidéo naan leen seen forme bu ñaaw beeg seen nangam bu bon beeg seen nangam di leen xarab ba mu jaral ñu dem defi loolu mais loolu tamit man dama jàpp ne aussi tamit am na yeneen kii yoo xamante ne ñoom ñoo ko teg seen bopp parce que nit ki boo amee confiance sa bopp gëm ni yàlla mi la yàlla bind parce que li ngay changer sa jëm yow li ngay changer sa jëm am na koo xamante ne si amaan na moo la gën a ragal yàlla foofu wala moo la gën a sori yàlla foofu te yàlla xañ na ko soit bu fekkee sa bakkan ngay changer am na ñoo xamante ne si yàlla teg na leen métti du bakkan boo xamante ne si mënuñu koo faj bu dee sa forme nga bëgg a favoriser ba changer ko yàlla am na koo xamante ne jox ko ay tànk bu fekkee say loxo moo tax am na koo xam ne yàlla jox ko loxo mais yow yàlla bind la entier nga am tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ am lépp lu mat ay nit taxaw naan la sa baat bi nangam sa loos bi nangam sa forme bi nangam nga dem da nga koy changer loolu à la fin day mujjee doon yëpp yàlla ci képp nag ku koy def à la fin day dem ba nekk ñàkk gëm yàlla ba pare ñàkk wóolu yàlla aussi parce que yàlla mi la bind moom moo xam lu tax mu bindee la nii parce que fii ku la naan la da ngaa ñaaw wala da ngaa kii parce que dund ko jeexagul lu ne xañ na ci parce que ku nekk boo bindoon sa bopp moom yaakaar naa ne yaay dàq ci àddina bi mais yàlla mi la bind moo xam lu tax mu bindee la nii kon bàyyi noonu la yàlla bindee sa yaram mais loolu yëpp comme li ma wax day dajaloo ci ñàkk confiance en soi bi nit ki da ngaa war a am confiance en soi ci sa bopp gëm sa bopp xam ni yow li la bind nii ak ni nga mel ni yàlla la du keneen du doomu aadama kon nit ñi taxaw sa commentaire naan la ay dangaa mel nii dangaa def nii bu leen déglu parce que Sénégal mu nekk réew moo xamante ne si dañoo habitude di waxee noonu parce que nag am na ñu bari su ñun aussi tamit buñ koy wax ci ay kaf nañ koy jëlee yow sa njoolaay sa gàttaay sa nangam mais am na loo xamante ne à la fin day mujjee nekk harcèlement nekk ci commentaire u jàmbur ngay lire commentaire yi nga xool plus de 10 commentaires yi tegaloo ci négatif lay wax sa forme bi lu mu mel sa nangam bu beng bi
sa lu tuuti lii sa lu ndaw lii loolu nag day dem ba à la fin day énerver nit ki nag bu demee ba nga xamante ne si moom li mu mel nii day jàpp ni voilà daa complexe wala genre moo koy jaral mu dem defi yeneen yoo xamante ne si bokku ci moom lu ci mel ne bébé Ellie boobu noonu yéen ñu may seetaan peut-être xam ngeen ko wala soit am na ñu ko tàggat ci commentaire aussi bu leen demee seen base de recherche ngeen recherche ko ngeen xool ñu ko fi defoon ñëpp jamono ji maa ngi ne danoo yàqu imagine toi yow graisse ki nekk sa biir yàlla jël ay graisse def ko sa biir gi pour mu lay sàmm yow nga dem fay ay millions pour ñu génnee graisse yow def ko say parties intimes pour mu mën a am forme léegi yàlla nag moom bu amee fula da lay bàyyi boppam parce que daf laa bind ba pare yow nga bëgg a modifier sa bopp léegi nag ci loolu da ngay dem ba nga xamante ne si bu yàggee da ngay xeeñ parce que da ngay dem ba commencé nëb sax laay wax di yàqu te loolu sa bakkan xañ na ci kon loolu yëpp doomu aadama yi jaruñ ko waxi doomu aadama yi parce que loolu yëpp boo demee fay ci ay millions méthode bi ci yow lay jugee boo demee ba faatu si nag génn àddina nit ñi ñaari yoon nañuy taal seen ay live wax ci yow fàtte nañ la kon boobaa boo deewee da nga xaru bokki xam naa fii laa desate génn ci vidéo bi bu leen fàtte abonné nag aimé partager matuka favori bañ ko ñàkk te bu leen fàtte dem suñu chaîne YouTube Ali Vision TV ngeen daal di abonné dinañ jox dig daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf